niggas. Nah, you kiss my nigga. Oh, so I'm coming, niggas. One Way Studio. Rapport yi nigga boo leen bëggee gis xoola ci Adji Sarr wax fi lii wax fele wàllu tax ngeen mën naar ñoo fi dàq guni dàq yow yàq day taar ko ci dégg mu ne bu dëgër bi lay def tadi sol peew am na ñu ne dem ma xew yore lu sukkar meew waa ëhlu ku lay yore seen money na leen fay ndax ñu am birig cicatrice lii band nirol hey wan ñu ca léegi nee nga yaay king wax ma ñaata kub nigga yaa ñu bet naxa def la faga daga wala ceebu jaga amul sigi saga dëkkul waga daga taxul nekk waga li ñuy def nigga ñu koy tiktok ndeke mun leen ndeke tige dege ngeen dëkke yaaw kenn ñu ren jegi nigga taj lañ bëgg a dege rapport Adji Sarr waa lu tax ngeen mun naa ku ci dox di soo mel ni ku mosul bu waa tamit du ngeen ñu baax wax ma fu ngeen tooñ ak xeet de versa mus leen def lu doo ay rapport Adji Sarr ay rapport Adji Sarr ay rapport Adji Sarr ay rapport Adji Sarr baleen seen dóori te jël sa fi cour ñu bëggoon di suuf lay sigil ak cour bis du ma ñot lu ma teg mi ngi teg armé gon digg bopp dama mer dégg beng jëmu jee taxaw taka ndeer demu fen suñu ma muuree yéem ñëpp comme dëgg gën fen sama raba topp siis noo def day set lu ma waraay tout neuf par force day diis maa di bandi digi ku ma topp diri si bit dama firi armé gon firi ku ma jiitu da nga judd dinaa teex dina dugg sama fili authentique seen bos daa jég nañu jege par wan sama baw yéeri daa kawe ak kil bu shireka woo daaju gis lañ wax ñi si des boo shit sa mbalit nga an sa bakkan ma an ma soppi la an mooy dee nga ndeysaan amuleen bu bugg a ñot di trop si daaju gis jàpp noo def di nga trop ay bien ngeen abu pour tourner seen clip gi ngeen di këccoo tey yéen du ngeen silip caleçon am te sa méta si bit di rap comme direct comme mag ak sa dit rapport Adji Sarr waa lu tax ngeen mun naa ku ci dox di soo mel ni ku mosul bu waa tamit du ngeen ñu baax wax ma fu ngeen tooñ ak xeet de versa mus leen def lu doo ay rapport Adji Sarr ay rapport Adji Sarr ay rapport Adji Sarr